yàlla mu doon koo xamante ni mooy suñu jëwriñ ci liggéey bi kon dañ koy ñaanal suñu borom gën koo dëgëral te gën koo taxaw bu baax a baax a baax moom ñun àndal liggéey bi di ci teg Baye suñu jëwriñ je Baye Modou Gueye ñu ngi koy ñaanal bu baax ak Baye ma ko jege ségal ñu ngi leen di ñaanal bu baax suñu borom kartanal leen gën leen a yàggal suñu kanam bu baax a baax ndax wax dëgg yàlla comme ni ma ko waxan ba ñu tàmbali rek ñoom ñoo doon mag ñi nga xamante ne ñoom ñoo ñuy niital yoon wi nga xamante ne ci lañ war a jaar kon dañ leen di ñaanal suñu borom gën leen a kartanal te gën leen a yàggal suñu kanam may leen ak wér ak gudd fan barke Serigne Saliou xanaa di sant bu baax a baax a baax daayira bi waaye noonu la ñuy sant tamit sëñ Ibra moom Serigne Modou Mbène Diouf moom mi nga xamante ne mooy Serigne mooy xalifa Serigne Darou Seynabou Kene wax dëgg yàlla mu taxawal fi waajuram mu nekk nit koo xamante ni ku wàcce boppam la su ko neexoon mu wax ni kilifa la bu ñëwee di sol ak col goo xamante ni nii ak kilifa war a solo wala mu toog wala ne nañ ma jox addiya waaye da ànd ak ñun ci waar wi heure boo gëstoo gis ko ci waar wi rek wax dëgg yàlla da lay mayaat courage nga xam ne yow mi kat waroo taxaw waroo deltu ginnaaw xam ne kilifa gi mi ngi sa kanam te loolu rek la sànq wax naa ko ma ne ko yow mi day wax dëgg yàlla ñun ndaw ñi dinañ gën a jëlaat ci référence ndax doon kilifa ba noppi ànd ak ñun léegi xiwlu yi ñu doon xiwlu yëpp moo dem fàggu yooyu ñëw indil ñu ko jox ñu ko ànd ak ñun démb dafa toog mu ni man bu kilifa yi toogee man ma ñëw toog fi taalibe yoon moo may gënal ma ne ko loolu mooy tax taalibe sax ñime xam ni kat kon waruñoo am ak nëbboo ndax li may wax saa su nekk ndaw warul di ragal ak kilifaam ndax bu ko ragalee rek dina tax lu bari mu di ko def te waru koo def waaye bu ko kilifaam jigee rek dina tax lu bari du ko ñimee def kon loolu dañ ko ci ñaanal suñu borom gën koo taxawul gën koo dëgëral wax dëgg yàlla di ñaanal waajuram suñu borom gën koo yàggal ci suñu kanam ci barke Serigne Touba ak njabootu Serigne Mor Diouf Diatty gépp ndax tey moom wax dëgg yàlla dañu am xol bu sedd yàlla xam na ni biñ ñëwee Daaru Xuddoos ma ni ma damay dem Xelkom wallaay dama amaan mbégte xam ni dañ daan ànd ak Serigne Fallou Diouf moom nga xamante ni moom tey man la ñuy wax ni moo fi Serigne Mor Diouf Diatty waaye dañ daan am xel mu dal waaye moom mi nga xamante ni waajuram moo nekk xalifa Serigne Darou Seynabou Kene biñ xoolee tamit mu gis ni ñëw na tamit dañoo gën a dolliwaat ndax dañuy wax ni baas lu mu rëy bu kër ga dëllee rek mooy njariñ la kon mel na ni baas bi dëll na te kër gi tamit yàlla nañ ko jëriñoo dañ leen di ñaanal suñu borom gën leen a kartanal waaye dañu sant jëwrin Malick Gueye mi nga xamante ni moom moo nekk fële ca Touba àndal comme noonu laa ko waxee ca tàmbali ba moom moo doon ki nga xamante ni bañ fi daan ñëw moom dong la daan doon tey bu demee ba maanaam di indi mbooloo nañ ko sant bu baax ndax man mi année bi ma njëkkee ñëw Xelkom man moo ma fi indi fii Daaru Salaam ji motoom la yor ni ma nañ dem biñ demee ñëw ñu def ñaari at ci lañ am xel mu ni ñun kat nañ tegaxawal daayira boo xamante ni moo ñuy yóbbu foofa ndax xañ nañ fay dajeel lañ fay soxla ci wàllu ay ndugg ak yooyu noonu ci ñun lay gën a jàppandi biñ ko waxee tamit